Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله wala yaxloo du sañu wet rajulun góor bi mraati ci jigéen laysat bi maharamin jot du araamante min fu ci moom nee na góor suñ ko wéet ak jigéen joo xam ne araamu ko mu jëpp jigéen joo xam mën na koo takk rek na moytoo wéet ak moom ndax seytaane da leen daal ñetteel tàmbalee bëgg a jàppale seen diggante bañ def lu aay bu góor ak jigéen daal wéet te fekk araamante amul seen diggante mooy si araamul seen diggante bu si araamee seen diggante nag moom kon mën nañoo wéet wala ba as ayit ay yaraaxaa mu gis ko li xudrin ngeen gànt min shahadatin ci seere alayha ci moom aw naxwi zalika wala lu roog loolee aw isaa xatabaha wala ndeem labat na ko mën naa xool jigéen ji nga xam ne araamu ko ci kaw ngànt mel ne mu di ko seere ci ab sëy wala mbirum àtte ci yoon bàyyi demee noonu mbaa bëgg koo takk soxna xam ne yoon may na ko mu xool kanam nga ak teng ya wala boog muy kuy faj góor guy faj sañ naa xool ci jigéen ja digg bam ca nar a faj te bañ a xool loo xam ne bokkul ci la muy faj waaye la tolloog lam soxlaa faj ci jigéen ja sañ na ko caa xool mu amal mu te jàllatu daal màggat mu jigéen fa lëxoo ñeel na ko ay yaraamu gis wa ci kanamam nga xalaa kulli xaalin ci lépp mbir maanaam jigéen joo xam ne daa màggat ba góor ñi soxlaatuñ ko moom nee na xool kanamam wàññiwul dara li tax ñu mayee ku xool màggat mu jigéen mi mooy dañoo jàpp ne fitna du ci am ca xool ga kon ba tey waxambaane bu jigéen ba waxam nañ ne sañ ngaa xool kanamam bu fekkee jubluwoo ca xool ga ak bànneexu te it ragaloo ca fitna wa yunha def na terek araamal an nisaaw jigéen ña xan wasli shaari walis jokku kawar waxanil washmi ak walis njam mën naa nekk njam tuñ wala jam am siiñ wala ñu wax njocc xot yaram ba mu nàcc ñu def ci lu ñuul ba mu ñuul dafa wax ne jigéen araamal nañ ci moom jël geneen kawar di ko yokk ci kawaram wala muy jamu tuñ wala muy jamu am siiñ wala muy xotti yaramam fenn di ci def lu ñuul ndax bëgg koo taaral am na addis bu xaw a gudd boo xam ne ñëw na ci ñaari téeri addis yi gën a wér ci téeri addis yi tàmbalee laana allahu alwasilata wal mustawsilata wal waashimata wal mustawshimata wal mutanammisaati wal mutafallijaati lil husni al mughayiraati xalq allah dana yàlla rëbb na jigéen jay jokk kawar ca kawaram boppam ak kaw koy defal yàlla rëbb na jigéen jay jamu ak kaw koy defal yàlla rëbb na ñay xus wala ñiwat seeni kawar yi yéen ndax bëgg sewal yéen ya bëgg koo taaral ba tey yàlla rëbb na ñay jéem a xacc seeni bëñ di ko soreele ba bëgg mu am sàkkalaw yàlla yi demee noonu ngir taar yooyu yëpp lu ca jigéen ja def ngir taarlu waaye fekk na ko yàlla bindee woon dara sikku ca mu daal nekk lu araam waaye nag bu ko defee ngir fajtal wala ngir dindi sikk soo xam ne dogal baa defan sikk sa nekk ca kon dara nekku ca wa tasra bina wa mafhumu qawlihi lil husni an al harama huwa al maf'ulu lil husni fa law ihtija ilayhi bi ilaajin aw aybin fala ba'sa bih lil husni ji wax ci addis bi wane ne def ko ngir tartarlu moo aay waaye bu fekkoon ne na ko yàlla bindee ci coobareem daa mel noo xam ne daawu na binde nit xam ne kon ayub la sikk la kon mu des na koo dindi ni ko opéré kooku yi demee noonu waaye nag kawar gi moom bu ko yàlla bindee néew kawar itam bu mu tax mu di ci jéem a jokk genn kawar
njam li itam bu mu jéem a jam kenn ci yaramam moo xam tuñ la moo xam siiñ la moo xam keneen la yéen itam noonu la bu mu jéem a wat ay yéenam ndax bëgg koo sewal bëgg koo jekkal waaye nag lu mel ne yàlla def ay bëñam wala beneen cër ci yaramam moom jigéen ji bu fekkee noona daa am sikk kon dem fajtal ko dindi ko dara nekku ca léeg-léeg ñi faral laaj ba xam ba ñu aayee fab kawar jokk ci bopp bi ndax mënees naa fab rek mbaxana moo xam ne dañ ko ràbb ak kawar këpp ko ci bopp bi nga xam ne kon kenn jokku ko ca loolu day ñu waa màkk yi ubbee ñoom ci buñ leen dee laaj dañu koy aaye waaye nag alqaadi xiyaad kilifa gu mag la wax moom mooy mënees na ko wàññiwul dara ndax waajtaay rek la bokkut ak jokk kawar moom la saraa bi yaxal di wax naa wa mafhumu waslin annaha law lam tasilhu bi an wadaxathu ala rasiha min gayri waslin najaaza kama nassa alayhi alqaadi xiyaad wa man labisa ku nama sol xuffan aw bot aw naalan ba aw dàll bada amu jëkke bi yaminihi ci ndeyjooram wa iza nasa ndem bëgg naa summi bada amu jëkke bi shimaali ci càmmoñam sopp nañ booy sol lu mel ne ay bot mbaa dàll mbaa lu mel turóy nga njëkk a sol tànku ndeyjoor booy summi njëkk a summi tànku càmmoñ lépp lu xeet teraanga rek sopp nañ ndeyjoor jiitu ca càmmoñ mujj wala ba asa ayut bil intihaali ci sol ay dàll xaayiman bi muy aji taxaw sol ay dàll taxaw wàññiwul dara moom sol ko toog ñooyee moom li ci nekk sañees na ko wa yukrahu def na si almashi dox fii na alin ci dàll waaye nit nu di wenn sol wenn daal képp dem ak moom bu fekkee ne du ko benn tànk ba am na ko ci dal ba dara mu sol wenn daal rek bàyyiwu ci des dañ nu ko aaye moo tax mu ne sib nañ ko yonte bi da ko aaye woon rek moo tax watu kurahu def na sit at tamasilu nataal ya fi asirati ca lal ya wal xibaabi ak xubba ya wal judduraani ak miir ya wal xaatami akub jaaro xeetu aaye gi ñu aaye nataal daa soqi ko ci addis ba ku baax ko waxam ne ñi gën a metti mbugal bu bis pencee mooy ña daa nataal ndax dañ leen di wax def leen ci groupe loolu nag gëstukat yi léegi nee nañu photo yi nga xam ne moom ngay jekki-jekki photo rek génn jëmm ji na meloon mu génnaat bokku ci ndax moom ka koy def du dafa nataal di jéem a roy yàlla mbaa dara déedéet jëmm ji yàlla lëggéeyoon rek moom la génnewaat teg ñoom nee nañu araamut dara nekku ci rawante na nag ni ñu ko aajowoo ci doxinu àdduna ci lu mel ne identité xeeti passeport yeeg yooyu mu des nag bi nga xam ne kooku du ko foto rek teg moom ci boppam mooy jéem a jël loxoom di dessin di jéem a nuróoleeg la yàlla sàkk kooku nag la ñuy teqale bu fekkee dafa dessin loo xam ne am na ru jëmm-jëmmat sëkk waaye da ko def su mel ni miir wala lal wala xubba wala jaaro mbaaw kayit yu ne noonu nga xam ne nekkul jëm ci ne léegi ju mën a taxaw daa tax ca miir ba mbaa loolee kooku nee nañu moom sib rek la te it nee nañu bu ko desee woon ci mbubb nga xam ne mbubb ma dañ koy sol di ko toroxal wala mu desee ko ci ab tant nga xam ne dañ koy joggi waaxu dem ak dikk kenn du ko sib waaye nag bu ko defee noonu ba noppi def ko ci ab miir ñu koy seetaan wala ci ab rideau wala ci ab lal ñu koy xool su boobaa lañ koy sib ñu ne nag la araam kay mooy mu defar jëmm joo xam ne am na ruu mu nekk estati jëmm ji ne léegi mën koo teg ci kaw taabal ji baa mën koo teg ci suuf ñu jàkkaarloo moom cër ya mat sëkk manquéwul dara moo xam doomi aadama la moo xam leneen la ci li yàlla sàkk te am ruu
loolu daal lañu wax ne moom ci dëgg-dëgg moo araam ci tëkk boobu ci addis bi kay def na noonu ci la jëm de sax lépp lu yàlla sàkk te amul roo mel ne garab wala leneen lu ko nuru gaal ak oto lépp rek loo xam ne jëmm ju yàlla sàkk la ba yàlla jaarale ko ci doomi aadama mu defar ko waaye nekkul jëmm ju am roo daal moom aayewuñ ku ko def jëmm ju ne léegi aayewuñ ku ko foto aayewuñ ca dara kooku moom dagan na waaye nag lépp lu am roo daal moom kenn du ko saña defar estati mu ne jëmm ju ne léegi taxaw ay cëram mat manquéwul dara te la ñuy tëkk bu metti boobu kon ci boo koy takk da ngay wax ne xeeti nitaal yi ñetti xaaj lañu am na ci buñ araamal te mooy bi nga xam ne kooka dafa nataal jëmm ju amug roo te bu def estati def jëmm ju ne léegi mën a taxaw ak boppam muy benn ba ko ñaareel mooy la mu nataal moom amutu roo ni ki garab baa xeetu doomu mango baa doomu geneen garab wala lu mel ne gaal wala lu mel ne saxaar wala lu mel ne oto lu mel noonu dagan na dara nekku ca ñetteel bi nag mooy mu dessin loo xam ne am na ruu ni ki ab gàtt wala gëléem wala xar mbaalu ko nuru waaye nag da koo dessin ci lu mel ne ab miir wala këyit ak lu demee noonu waaye def ko estati muy jëmm ju mën a taxaw ne léegi kooku la ñuy wax ne sib nañ ko bu fekkee da koo def ci lu mel ne miir di ko seetaan wala lu mel ne plafond xaddug néega wala lu mel ne rideau baag yu demee noonu nga xam ne moom kenn du ko toroxal kooku la ñuy sib te su fekkoon ne loolu da koo dessin ci lu ñu toroxal ni ki yére ñu sol di tëdd ak moom muy xar wala ab fauteuil bu ñu toog wala ab tàpp ñu ci joggi di ma ko dikk moom nee nañu sax kon duñ ko sibati nee nañu sax moom la borom téere bi junj ci lii mu wax naa walay sa raqmu téet rëddwa fi saw bi ci malaan min zalika muy bokk ci loolee watar ko fa waaye ak bàyyee ahsanu moo gën a rafet nee nañu li tax mu daaneele watar ko fa ahsan bàyyi ga bañ ngaa def moo gën mooy boo weesoo xaaj ba ñu araamal ak xaaj ba ñu daganal ak si ci xaaj ba ñu sib ak ba ñu sibut boobu ñu tuddee lu ñu sib ak lu ñu sibut daa am ñenn ci borom xam-xam yi ñu wax ak araamam ndegam nag am nañu waxuk araamam nag moo tax mu naa bañ ngaa def sax moo gën wal xaasilu kama yuqazu min kalaam ibni rushdin wa xayrihi أن التماثيل على ثلاثة أقسام المحرم منها ما كان على صورة حيوان كاملة ولها ظل قائم وحمل عليها ما ورد في الحديث من أن فاعل تلك الصورة يحذب يوم القيامة ويقال له أحيي ما خلقته والمباح ما كان على صورة غير حيوان كصورة الأشجار والفواكه والسحاب مما هو مصنوع لله وليس حيوانا والمكروه ما ذكره المصنف من صور الحيوانات المرسومة في الأسرة والحيطان من كل ما كان غير ممتهن وأما التماثيل المرسومة في الأشياء الممتهنة فلا كراهة فيها ولكن تركها أولى وهي الآتية في كلام المصنف وليس الرقم في الثوب من ذلك وتركه أحسن وجعل السرابي مبند تنبيه يستثنى مما له ظل قائم المجمع على حرمته صور لعب البنات فإنها لا تحرم
ويجوز استثناؤها وصنعها من نيت وصنعها وبيعها وشراؤها لهن لأنهن يتدربن بها على حمل الأطفال دا وخني buñu né aram na nga defar estati bo xamné jëm ju am ro la dañ ci génné bo defaré ay foyukaay yo xamné xalé yu jigéen ñi mën nañ ko yor di ci jàngé bis bi amé doom niñ koy yoré wala sax buñ leen di yorloo xale rek joo xam ne juruñu ko nuñ koy yore kon li ñuy wax doomi tubaab ci waxin wolof mooy li ñu liggéey muy nuru nit di nuru xale manes na ko wutal xale bu jigéen ba di ko yore di ca xamee nu muy yore xale nga xam ne kon liggéey fowukaay yooyu dagan na jaay ko dagan na jënd ko it dagan na bu fekkee dañ caa jublu rek xale yu jigéen yi man caa xàmmee nu ñuy yore xale waaye nag mag moom sañu koo jënd ngir boppam rek wala ngir di ko rafetal ak néegam rek mbaalu ko nuru kon nu dellu fàttaleewaat ne ñu bari ci borom xam-xam yi waa jamono ji daal nee nañu photo yi nga xam ne appareil rek ngay yoro daal di koy photo mu génn bokk tëg yi addis bay tëkkoo ñu koy araamal déedéet ndax moom kooka jéemu te defar lu nuroog la yàlla defar daa fekk la yàlla defar rek mu am jumtukaay daal di koy photo génn ko rek ni nii la mel loolu nag nee nañu aayul wàññiwul dara rawante na nag ni nga xam ne moom lañ ko yittewoo ci doxinu jamono nu baña fàtte ne lu amul ruu ni ki juma wala jàkk wala oto wala saxaar wala garab lépp loo xam ne daal amul ruu ku mu neex nga photo ko ku mu neex nga dessin ko man nga koo def sax esthétique muy jëm ju ne leen wàññiwul dara lu am ruu rek kay moo am teqale yañu la waxoon bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu sabone bi fiika ya Allah